سمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم سمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم سمدي يا الله يا خادر يا مقتدر يا من إلي يقتدر ناجيتك اليوم وحبل اليوم ولتحل الفكر فوق صومي جحت بذا الحصيد شاكرا لك به وخبل لي اغتفر لك زدت حصيدتي سكورا ولم تزل يا مالكي سكورا أكرمتني إكرام من ما خاف عن وكل ما أردته منك فعل أتيتني يا رب من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك باركت لي يا رب في حروفي وغيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريمة ما قاد لي تبشر والتكريما أهديتني من خلف أنسى كلما مدى من الدر محوت كلما كافأني من ماله أم أحد بمال خير صاحب أكرمني أكرم والله أحد ربي ولم يكن له أحد ناجاني الله مكرم الصمد ناجيا به كفاني الكمد وجه الأكرم أنفع الكرم والضرري بخير رد من ترم أسأله كونه القصيدة قارحة لعادة الوحيدة يا قي يا قيوم سلم السلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام سل وسلم وتقبل الكلام من على خارج الحرف بما يفوق سعي من محروف لناظم القلوب قلب الرباح يا من كفى مدى القرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا خي ويا خيوم يا مكرم يا نجاك عبدك الخديم ذا صلاح مسلما على مذاق الأولى الحمد لله من dëggal luy dal ku am dal waram Tuuba ëllëg nanu dal nga koy jërëjëf sëñ Goudiaby bi ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di dolli sant bu baax a baax Sëriñ Tuuba di dalal nag suñu gan yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo dikk tey ci turu ahlu qasida di mbooloo moo xam ne képp koo xam ne da ngay téye jukki ci nga bokk ñu doon sabablu nos ànd gi ba di yëkkateendoo di tegandoo te loolu itam mi ngi gën a sababoo ci Sëñ Muntaxa mi nga xam ne suñu borom dafa dogal suñu ànd ak moom yàgg Serigne Aliou Diop dinay faral di wax ne Serigne Aliou Diop Muxaddamatul Xidma dinay faral di wax ne Sëñ Muntaxa ci suñu biir la ko Serigne bi jëlee suñu biir ci ñun duruskatu xasida yi ñun waa ahlu xasida moo tax it li muy xamal bëri na lool loolu dañ ciy jàll waaye ba mu ñëwee daal di wax Sëñ Hamza ne ko Sëñ Hamza baat bu téefu Sëñ Tuubaa nga ca xasida yi
sëñ Hamza fasaale ñu sëñ Hamza yóbbaale ñu sëñ Hamza bu ñu fàtte sëñ Hamza kuy def ci xasida yi dara day mel ni moom ngay jàppale loolu di yu rëy rëy yoo xam ne dafa wone ne sëriñ Hamza moom la sëriñ bi tànn mu jiite liggéeyu xasaayid yi loolu nag jagleem la duñ ci dugg ci benn détail ndax noonu mu demee rek noonu la demee sëriñ Hamza mu sëriñ Suhaybu ku ne xam na li mu daj ci xasida yi ca ba muy ndaw ba tey waaye li ko xasida jaral ba fii ñuy wax ak li mu jot a réaliser ci xasida loolu rek defoon na ko jëwriñu xasida waaye ki nga xam ne nag dafa xàmmee keer ci lëndëm muy Sëñ Muntaxa ca teel ñu ànd ak moom ci lu yaatoo nii moo ànd ak Hizbut Tarqiyyah tey noonu it la mas a ànd ak waa ahlu xasida ba bés bii nga xam ne mooy bés bi Sëñ Hamza di def nga xam ne ci daayira Xidma la soqeekoo bés boobu moom moo ci doon teew di ci teewal ahlu Mbàkke yëpp di ci teewal sëñ Sidi Maxtaar doon ko yónni bu ñëwee laayante ak ñun biir ci xasida yi tettee ñu tegtal ñu ba ci la lii yëpp génne tey kon waa ahlu xasida yooyu ñoo fi ñëw ngir am message boo xam ne moom la ñu bëgg di jotal ndax mbooloo mi di Tanzimu Safar dañoo jokku ci mbooloom ahlu xasida ndax bi ñu xamee ne xasida yi ci la ñuy yëngu te dañoo ko bëgg sellal ni nga xam ne noonu la ko sit bi bëggee te ñu xam ne am na mbooloo moo xam ne ñu ngi taxaw ci loolu dañoo ñëw daal di jokk ci mbooloo mi lu mbooloo mi di joxe ci hadiya ak ci lu mbooloo mi yëngu rek Tanzimu Safar di yëngoondoog ñoom ci loola bu ñu bëggee jàpp bés bi itam dañuy jokkoo ak mbooloo mi bu ko defee ñu valider bés bi ñu door koo jàpp kon noonu la ànd bi demee kon nag ñoom comme ñëw nañu dañ leen di jox kàddu bi sëñ Dame Ndiaye bu Tëngéej moom mooy jël kàddu mi ngi ànd ak Serigne Saliou Ndiaye Touba ak Serigne Mouhamed Goudiaby Kaolack bés yi nag tey moo bëri waaye yéene bi nekkoon na délégation bu mag a mag ñëw fi waaye xam ngeen ne tey la daayira Xidma te daayira Xidma li gën a bëri ci mbokki taalibe yi fu mu mënti am rek dañ fay teew te Touba la amee tey am na yeneen bés yoo xam ne itam xam ngeen ne tey am na ba tax na nii rek la mënoon demee délégation bi nag du délégation bu ndaw ndax ay kilifa dañu jël yónni leen fii ñu mat ko sëkk kon nañ leen jox kàddu gi bu ko defee ñoom ñu wax ñu li nga xam ne ñoom lañ ñu indi ñu dégg loolu bu baax a baax bu ko defee ñu xam nan la ñuy orienté waate suñu dox jëm ci li nekk ci suñu kanam yépp ci liggéeyu ahlu xasida sëñ Dame Ndiaye bismillah. asalaamaaleykum mbokku taalibe yeeg mbokku jullit yi ñu fekk di leen ziar bu baax a baax di jëkkati ziar bi sëñ Muntaxa xalifa général kullu murid suñu borom yàggal fi loolu ànd ak wér ba naa ñu am liggéeyu maamam suñu borom may ko kàttan delluwaat tamit di ziar xalifa général de Baye Fall sëñ Modou Moustapha Modou Mende suñu borom tamit yàggal fi loolu te wér nga ànd ak ñoom ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi di sant bu baax kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fii
ci gox bi ci dëkk bu tedd bi ñu ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool ànd ak wér ak ñëpp ñu taxoon bés bii di ñaanal tamit sëñ Aliou Ndiol mi nga xam ne moom nekk ci bopp loolu xasida te suñu am sa di jëw mboolem kuy yëngu ci xasida yi moo xam nga koy yëkkati nga koy durus wala nga laaxu di ko durus sa biir kër mooy sa jëw na gannaaw loolu bi ñu fi ñëwee fekk fi jëmm ju tedd doo xam ne muy sëñ Assane Diouf mi di jàmbaar lool ci xasida yi gars yëpp ñu yëngu ci xasida xam nañ jàmbaar dëgg la te ku ko topp rek yéen ñi nekk ci wax bi doo réer ci xasida yi xam na fu muy teg tànkam tey kàddu gi sax war nañu ko jël ñoom ñooy suñu kilifa ñooy suñu jëriñ moom sëñ Saliou Guèye mi nga xam ne mu nga jóge ba Touba ak sëñ Mouhamed Goudiar bi jóge ba Kaolack ñu fekk fi jàmbaar yi mag ay sëñ Mouhamed Samb bi ñu fekk fi ñu dalal bu jéggi dayoo nga xam ne ñii nekk fii ci gox bi ay jàmbaar lañ seen liggéey bu sell la nit dina bëri mbooloo te liggéey bu sell mais liñ gis fii bu sell la te yéen li ngeen def fii yéen a ngi dimbali waa dëkk bi bu ñu xamoon benn bëydu xasida li muy def ci ab dëkk kon ñi ñëpp di ngeen ndaw jàpp ci bés bii te da ngeen xam ne lii ngeen nekk lu wér pënd la xëy yéen doo jàng alxuraan yéen doo jàng xasida yéen doo togg benn di jox jaamu yàlla yi ñett jaamu yàlla yi kawe ngeen boole taalibe yi di ji seen dégg jullit doon di saafante kon fi ngeen nekk foofu la ñun nag kàddu gi fi ñëwee c'est Assane sax am na lu mu ci dund mooy ay mbooloo la nga xam ne ñi taxawal bis xasida di saytu xasida yi mooy maanaam ñi ci bokk xasida dus xasida ñi dus xasida yi ñëpp ci lañ bokk képp kuy daal jukki xasida rek jàppal na ci mbooloo mi nga bokk bu ci kenn génnee sa bopp bu kenn génnee sa bopp naan gars yi déedéet saa boo gars yi ngay romb tey ñoom moo ñu nga jiitee jàppal ni ñoom moom bés bi déedéet yéen jullit yi nekk ci gox bi ak taal bi suñu tubaab yéen a bokk bés bii bu ñëwatee ñëpp war a génn seen kër def seen ñax kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp loolu nit ñi soomu xam ko te fi ñu jëm ëllëg li fay jariñe mooy lu baax du ak sant du ak dara yàlla jëf la xam sëñ Tuubaa dañu jëf la xam moo tax maam Saram Fall nit ku jébali soon raw ñëpp jëf la xam xamul diw li jëf rek mooy jariñ te lii ngeen def di jëf ci sell la ñun dañuy dem bés bu ne gis nañ fi yar gis nañ fi tegg gis nañ fi ak yaatu te loolu mooy liggéey sëñ Tuubaa gannaaw loolu nag lii nga xam ne bu njëkk dañ naan daanañ wax naan wax ñii xale yi duñ xasida yi ñooy seen sëriñ duñ jox àddiyee loolu waxu pexem seytaan la te kër sëñ Tuubaa seytaan amu fa wàll amu fa sax lu mu fa mën a yàq sëñ Tuubaa fagal nañu lépp ci doon jëm ci wàllu yooyu bi ñu njëkkee dajale àddiyee boobu dans seen 6 hectares moo fi doon xalifa ñu dajale 1,5 million dem jébbal ko mu ni yéen ñi ngeen fi indi àddiyee xasida la dama koy benn ñu ne àddee yoonu mën la ñu mais li àddee xasida yi naa leen ko dugalal fu kii bés boobu maa nga foofu ak ñu bëri fii ci gars yi deuxième ba ñu jox ko 2,5 millions mu ni yéen ñi yëngu ci xasida yi da ngeen am tawfeex ku bëgg sëñ Tuubaa am na taw waaye yéen ñi xaas ngeen am yéen sama xarit ngeen yéen sama xarit sëñ Tuubaa ko wax te loolu ñu ñëpp nga xam ne li may wax beneen ba mu doon 37 millions ñu fekk ko Porokhane te Porokhane bi nga fekk mooy wax jooju ñu wax damaa toog li sëñ Tuubaa jaar sa ginnaaw sàkket bi ñëw jox ma loxo may dem di xool sama mbaxana mu jaaraat nii demaat bés boobu la ko waxoon te 37 millions yooyu boo xoolee jamono bi muy teg pose première paire université bi dañoo ñëw om sëñ Mamour bu sëñ Fall ñu ko jàngal ma 313 kaamil au sëñ am si ñu ko jàngal ma 313 nuuru daare yi biñu jaay boo pare mu yónnee suuf mu ni ku ci jàng naka tëdd fii moom la tegee pose première paire université bii ngeen gis bañ fa jógee sëñ am sëñ bi nag daf ñoo sax ñu wàllu lu xasida comme def loolu nii nañ ku ñu kenn mën si université jamono jooju bés topp ñu ngi jël dajale 37 millions déjà 37 milliards yi loolu xasida dugal nañ ci milliard bi nekk 1 million muy 37 millions bañ demaat si benn année bi ñu yóbbu ko 40 millions ñu dem mu bëgg loolu wax ci wax yu yéeme daal lépp kenn du ko mën a koo wax bés toppaat ñu dajale 70 millions nga xam ne mooy li mu gund ñu yëbbal ko bañ ko jëbale ana ba stoppaat mooy daaw di jéeg ñu dajale 101 millions yóbbul ko bi weesu bi fa lañ ko fekk Porokhane pour di àjjuma jox ko 114 millions lañ ko jox àddiyee boole ka presque 4000 Matlabul Fawzayni mu ni xoolal xaas bi si am sa defati fan yëpp maa ngi bëgg jox ndigal ci xasida yi kon nag sa ñaata joxe ndigal taal bu xëyee bu ne na ko jàng
su ko mënul ne sama bu nekk naka jàng lii moo naan mag ñi bu njëkk fausé yi mooy seen tata mooy maanaam miir boo xam ne dara mënu ko bëtt dara mënu si moom dara bu koy jàng da ngay am kaaraange loolu foofu la xewoon te sëñ am si mii ñu àndal dafa jar a àndal saa bu waxul xasi dajale bu ñu waroon yóbbu 100 millions maanaam ñun bu ñu dee am 30 millions sëñ am sa mën na si tegaat 100 millions loo xam ne tey moom moo koy dajale wala mu doon moom ak ay waa këram dajale ko 114 millions ngeen dégg li ci ëpp moo ko joxe kon jëriñ jooju ñaax la àndal mën na foog ci liggéey sëñ Tuubaa liggéey ci xas day loo xam ne buñ dalee xam ne léegi gisuñ boo liggéey ci xas day sëñ Tuubaa loolu sëñ Tuubaa fàggu di sëñ mooy si asaan wax li mu wax lu mu xam la léegi nag mbooloo mi day ñëw bis xas da bu am ñu yónni leen fi ñu dem fa mooy ñii nga xam ne ñoo ngaan ko bés bi lépp luñ leen laaj am na bolok yoo xam ne chaque année bu ñu waajal ziar bi dañ koy joxe bolok yi am na 1000 francs lay jar benn ticket yi 2000 yi 2500 yi 10 000 yi 5000 bolok yooyu nag dañ ni képp ku nekk si daara bu ñu la ko joxe na nga dem séddale say mbokk taalibe wala jullit boo gis bëgg nga dagg sa ticket ñu ñëw dajale ko jébbal ko waxul xasida teewul nag daayira bi dinañ ko sas boo xam ne année bi weesu ñu sasoon daayira bi nekk 200 000 francs am na ñuy joxe lu ëpp am na ñuy joxe li ñu leen sas rek ku nekk ak sa doole loolu la ñuy dajale chaque année ñu dajale ko jébbal ko sëñ am sa jébbal ko sëñ Muntaxa waaw kon nag nañ xam ñii li ñuy liggéey li ñuy nekk nii lu wér la dañoo bokk ci Daawul Xasida waa daayira bii te nañ gën a jàppaat liggéey bii ñu jàppaat ko xam na xasida yi ku ci jàpp doo réer fii doo réer fu mu jëm maanaam li ci war a xorom sëñ Tuubaa xorom li ci war a kaal lépp sëñ Tuubaa def na ko amul dara nañ si yokk nañ si wàññi sëñ Tuubaa moo ne karaamat xatti yat yi sama mbindi loxo mooy sama kiraam tey bu ngeen jógoon ànd ak kenn di liggéey sëñ Tuubaa ci benn wàll kii toog di liggéey xase sellal ko doo ko dabati moo lay wax parce que xasida yi képp kuy liggéey sëñ Tuubaa xasida yi moo gën loolu liggéey sëñ Tuubaa xasida yi moo ko doon sëñ Tuubaa nee na bu doon karaamam bind loxoom la te bindum loxoom lenn rek la liggéey yàlla tagg Seydina Muhammad sëñ Tuubaa ànd rek loolu la ci def fa leneen loo koy jiin ko alxuraan ak sunna ak xasida bi loolu rek la nekkoon si la digal taalibe bi loolu xasida nag si loolu lañ nekk di saytu sëñ Assane Diouf mi dana saytu lu bari xasida yoo xam ne tey lu bëri daal da ciy liggéey kilifa xasida yëpp moom mii ngeen dëkk ngeen xam ne ku jar a jàpp la lu mu leen wax ci xasida yi jàpp leen loolu la ngeen ànd ak moom gox bii dañu war a ànd bu bokk di liggéey sëñ Tuubaa ci xasida yi tey ñëpp waroon génn seen kër yi xam ne tey li ñu am nañ loo xam ne tey bu yàlla doon dugal àdduna bu leen fekk fii mën na yërëm waa dëkk bi yëpp ndax benn bi di sëñ Tuubaa li ma leen wax nag lu wér-wér la xasida yi ku ci sax di nga am texe àdduna ak texe àllaaxira te ñun sëñ Tuubaa yàlla rek lañ ànd ak moom am mu dëgg buy dox du xalaat àjjana du xalaat safara moom nag yoonam naw ci loolu moom na tegu ci njub rek sëñ Ablaat danaan ba mu doon xalifa danaan wax naan taalibe yi ñoo nañ fii di ma wax soxla yëpp mais kenn wax ko soxla àjjana kon xam nga sëñ Tuubaa fàggal leen àjjana nag dana sëñ Tuubaa nee na àjjana bu nangaloo jaamu yàlla man Ahmadu aw ma ko ku ko xam na nga dem wuti ko fa mu man aw ma ko 30 ànd ak nangoo liggéey ku ko am nga dem wuti ko man aw ma ko kon yoonu murid liggéey la ak joxe addiya ak di ay gaa yi joxe nañ ma amul lu waaye jëfu ëllëg doo ko fekk sa biir pax te gàcce la sax am murid laaxu jóge fi yóbbu la Touba te farloo ci liggéey sëñ Tuubaa wala daawa joxe addiya loolu nag murid bu nekk sëñ Tuubaa am na fulam foo ko toll fa lay toll sëñ Tuubaa sax mu dee ma wax sëñ Tuubaa mbiram du fal ko lool mbiru dëgg la yor mbiru lu jóge ci yàlla bi mu doon sunna Seydina Muhammad zaahir ak baatin di ko liggéeyal ba àdduna wax ko gis ko kenn mënatu ko nëbb liggéey bi day gën a kawe rek kon nag loolu ñun ñi nañ fexe si kawe bokk sëñ bi yóbbaale ñu ëllëg te li gën a lan moo jaru dara ci àdduna nga dem ba yomal xeyam ëllëg soo sëñ Tuubaa loolu dara jaru ko te li koy maye rek mooy sax si jaamu yàlla jël ñu ndigal bàyyi tere sax ci ak njub rek alxuraan baat bi fa ëpp doole boo ko doon xool mooy xuddan njub mooy lijjanti àdduna te ñun si loolu lañ ñaan yàlla suñu borom de dundal ñu ci ëllëg mu dekkal ñu ci di bëgg sëñ Tuubaa loolu sëñ Tuubaa ci suñu bopp ñu ngi ñaan yàlla wàccee kàddu yi foofu di xam ne yéen mbooloo nii at yii ñi leen ñii laaj ñu taxaw bis xasida bi jàppal ni ci ëllu xasida moo leen ka laaj loo ni ma leen ko waxee nii noonu la demee te ñii nañ leen jàppale yéen ñu dëkk ci koñ bi muy soxna yeeg ñëpp di lig na ngeen fonk daayira yi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daraan wax bi ma xoolee pays suñu borom gisuma ci ëpp doole daayira parce que yàlla moo leen booloo leen ngeen ànd doon benn te daayira booloo la social dimbali la ci lislaam la bokk waxante dëgg ci lislaam la bokk jaar si tur ci lislaam la bokk kon loolu mooy daayira nañuy dem ci daayira yi ba bàyyi yenn yi parce que àdduna jaxasoo na bëri lu fi nuru dëgg te du dëgg
te lii rek moo la mën a dimbali soo boo bàyyee fi dem leneen ëllëg yaa ngi yàq sa dund te temps dafa cher kon nag sant nañ bu baax a baax ci li ñu ñëw bu fekk suñu borom taalibe yi tedd yi jàppale li ngeen liggéey lu sellal gis nañ ko tey bu ñu gisoon dara lu kii duñ ko wax parce que bu keroog ngeen ëllëg ku nekk yaay wér de sa tëdd sa loxo nday joor li ngeen jàpp fii foofu la góor di leen ci xasida yi ñi ñëwul dañuy fexe ñëpp dañ bokk bu mu bés bi ñëwatee ne ñëpp jëm te seen ñàkk de jëm jàppale ñii tey ki jiite mbooloo wala ñaar ñu stop bu ñu demee di leen wax da ngeen leen war a fay gars yi ñu liggéey Sëñ Tuubaa xasida yi balaa ngeen ko xam ñu suul la ba dëdd war la ginnaaw gars yi ku ñu suul ba dëdd war la ginnaaw daal liggéey Sëñ Tuubaa da nga naan bu ma nekk ci àdduna waaye man bu may yëgoon su may lekk sax dama koy def addee Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dafa mën kanamam mën ginnaawam waxuñu waxi àll Sëñ Tuubaa yàlla fayee na ko tey fay ko ëllëg lépp luy kii mu ngi ci loxoy Sëñ Tuubaa loolu dafa len nañ léegi nag ñun taalibe ñoo ci des Sëñ Tuubaa jërëjëf waaye nañ fexe Sëñ Tuubaa duñ jërëjëf li ñu fexe Sëñ Tuubaa jërëjëf melokaan la jëfin la tey boo nekkee ci benn ruq rek yow jàppal ni ñu toog ci ruq bépp yow yaa fa defal Sëñ Tuubaa waroo def li ñu lay xeebee bañ naan xoolal murid fekk yaa ko def du toog ñëw ni murid wala xoolal Baay Faal yi te maam Saram Fall ci jub la dox kenn doonu ko mokkal alxuraan topp Sëñ Tuubaa du jaahit ba am li mu am yow ko doon taalibeem ñuy xas Sëñ Tuubaa wala ñuy xas maa la di ko jaare ci yow wala maam Saram Fall di ko jël loolu du yoon nañ war maa ñëpp kuñ gis nañ jàpp ni kii ku baax la maandu ci jaamu yàlla yi di ñaanal ko leen gis nekk safaan sax fekk leen ko récupéré indi ko mu liggéey yàlla ak yent bi Sëñ Tuubaa ci xasida yi ngeen ñaanal ko bu nekkee ci lu baaxul ngeen ñaan ko mu ne parce que ku jàmbaar amul ku ñu dimbal rek am mooy li si Abdou Khadre waxoon maa ngi sant bu baax li ma ñëw ci bés bi tey mbégte la tey amoon nañu yéen sax fanaan fi ak yéen mais jamono farata yi dañoo bari boo jógee ci far yaa nga dalaat si leneen noonu lañ nar a dëkkee ak Sëñ Tuubaa ba keroog ñuy ñibbi yàlla nañ yàlla may gudd fan may ñu wér bés bi yàlla nañ tey toppee sëriñ sëñ Alsaan yàlla ko yàlla yàggal ci gox bii muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi jàmbaar ko loolu nag ngeen xam ngeen bañ ko xam waaye ëllu xasida ñoo xam nañu kii jàmbaar xasida yi rek lañ dund kon nag waaw sëñ Maam Mor bi jërëjëf gis nañ sa ñu ngi taxaw ak jëwriñ sëñ Bassirou maa nga war mel borom mbég mi ak jëwriñ daara ji sëñ Saliou Dangoor ñoom ñëpp ay jàmbaar ngeen da ngeen jàppale ni ngeen ànd rek ci dëgg ànd ci liggéey xasida yi ngeen gën a yaatuwaat parce que booy liggéey Sëñ Tuubaa lu la ngay gis da ngay dem taalibe bi gisee nii Sëñ Tuubaa nag kii dala wax maam Serigne Fall dafa dégg Sëñ Tuubaa nee na ndigal su wàccee nga am sikki sàkk bañ koo jëfe sax dëgg yëpp koo jëfe bañ koo jëfee ko dëgg benn réaction ngay am benn nopp ñu benn dégg leen Sëñ Muntaxa nee na buñ ñu seetal looy xew fii léegi ay sëñ bi war a ne wax wax la war si lii loolu yow sëñ bi yaa muy def nga xam ne ngay gis pays yàlla xam ne xew yaa koy dégg li ngay def li muy def loolu dara ku leen ci dugal yaa ngi yàq sa taalibe bi nga xam ne te jamono ji bari na sëñ waaye sëñ bi daa war a waxee waaye sëñ bi noonu sëñ bi lu wax moo la gën a xam na suba xam na tey xam na démbam xam na lépp jaamu yàlla ba jàkkaarloog yàlla xam li xew di xam fa arrondissement Serigne Fall wax nee na kuy liggéey loo bëgg am ko loo kuy liggéey kuy jàng loo bëgg loo gis xam ko waaye kuy liggéey Sëñ Tuubaa loo bëgg am ko te nee na jaamu yàlla baan maay fexe ba yàlla buy bind ngay dégg kër yi ci kaw aras looloo ko solo te loolu yëg-yëg la ak tolluwaay sant nañ bu baax a baax xam nga kàddu mbégte laay wax li ma wax sax dafa gudd ak yooyu mais da ngeen góorgóorlu yéen waa gox bi ci xasida yi ngeen jàpp ni Sëñ Alsaan nii lu leen riir ci wàllu xasida wala dugg wala mu xaw leen jaaxal si yoon moom maanaam fa mel ne moo nekk lu xasida fii nekkal Sëñ Tuubaa dem leen ngeen toog ngeen waxtaan ak moom daayira yëpp nañ doon benn jàpp lii du affaire benn daayira affaire Sëñ Tuubaa xasida yi affaire Sëñ Tuubaa affaire daayira bi que moom moo ko moom déedéet ñi jiitu ya Sëñ Tuubaa mooy jiital ku ko neex nag jiitu du damaa bëgg a jiitu de Sëñ Tuubaa moo naan kii mooy jiitu mënuñu sax nañ ko jàppale bu ñu ko gàllankoor ci ay wax ci ginnaawam ci ay pexe yooyu amul solo da lay tàggal xeex ak sampu yàlla da lay sonal te loolu dafa bëri si jamono même si daayira yooyu da ngeen koy def loolu baaxul Sëñ Alsaan nekk def moo fi nekk nañ ko topp di ko liggéeyal ngir jëmi Sëñ Tuubaa Sëñ Bassirou mii nañ ko di jëmi Sëñ Tuubaa ànd ak moom buñ ko defee rek yoon bi neex waaye c'est que sëñ bi lii nañ ko bàyyi sëñ door waxee nañ ko bàyyi nañ gën a góorgóorlu muy góor yàlla yeeg soxna yi fi nekk suñu mag yi fi nekk ñu gis leen nii ñu dugg si léegi yàlla na suñu borom defal tawfeex ci barkeb alxuraan li ma ko doon leeral rek mooy di ko wax ni daara ji fi mu yegg si tey Cheikh Mouhamadou Lo mi nga xam ne moo fi nekk
ndax moo fi samp al azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtada ba tax ñun ñëpp ñu di daw dañ ci réer wëlbatiku nekk ci biir keppaaram daara ji di dox ba mu tuddee ko Tanzimu Safar suñu borom def ci barke boo xam ni moo ko yeggale fii mu yegg si tey bayit yi nga xam ne moom la bindoon si Saliou doomam mi ngi toog si Mourtada doomam mi ngi toog dëppale ko li sëñ Tuubaa naan xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaar fi sahri safar kon loolu lañ la ci doon dolli ngir nga xam ni maanaam li nga wax ci Baye Alassane dañ ko dund ak moom dund ko kilifa gi nga xam ni moo leen tax tey buñ toogee ba réer dañ ci réer muy Cheikh Mouhamadou Lo ñu seeral la ko bala ngeen a jóge ci jotaay ngir ngeen xamee ko noonu waaw kay seeral ko tamit ci kanamu njabootam. sëñ Bassirou kàddu yi am na solo trop maanaam sëñ Modou Lo ba mu wax loolu da koo war ku xam Lo fooy dellu sëñ Dàpp Dorman Lo jàmbaar gi nga xam ne doomu sëñ Tuubaa yu bari moo leen dalal moo leen jàngal alxuraan kon loolu lu rogalaa da waat si moom waaw sëñ ak sëñ Mor Xabsa Lo mu njaareem waaw moom sëñ Tuubaa ko seetaloon jàmbaar yu mag yooyu ñooñu ku sant Lo rek da ngay delloo foofu xam ne loolu rek la mën a mel kon nañ ko ñaanal sëñ Modou Lo mu yàgg fi te wér taalibe yàgg ànd ak moom fu ngeen nokk deleen nosu doon benn rek boo nga defee rek am ngërëm sëñ Tuubaa bu leen kenn tàggale lislaam nosu rek la trop keroog ba ñu xeex ak yéefar ak jullit xara badar jullit bari ñoo ñu néew lañ boobu nosu moo leen may tey lislaam mooy 313 yooyu yàlla jàppale leen ñett ñuy dox te dëgg moo gën mbooloo ñu dox te dëggu kon nag ñi ñuy doon mooy addiye yi nga xam ne saa bu xas bu ñu dem dañ koy laaj si mbooloo nga fa nekk ku nekk rek ki fi toog ngir jëmmi sëñ Tuubaa boo ko joxee yàlla nga dee ngërëm sëñ Tuubaa looy wëte yàlla na jàpp ni barkeel leen mooy addiye ku nekk ne génn addiye muy soxna yeeg suñu papa yi fi nekk yëpp ñu dajale addiye ji xam ne ñaata la ñu bind ko bu nga bindee jëwriñ ji nga xam ne moo ko yóbbu ñu xam ne kat bu ñu demee bisu Tamba amoon nañ fa temps léegi loolu ñu ko koy bindal beneen bu ñu demee ba ëllëg bi ñu dox addiye ñu xasee dañ koy boole ñoom ci seen sas loolu ñu jébbal ko mu dem si ñu xaar daf fi ku dugal sa addiye jàppal ni fi muy jaar moo yéeme addiye boobu xasida kan lañ ko jox sëñ am sa si am si kan la ko jox sëñ Mountakha addiye bu du naax te lu nangu la kon nag bu ci kenn sàggan bañ see def bu 100 francs bu xeeb dindi bul naw jërëjëf waay maa leen di sant bu baax wàcceel kàddu foofu jërëjëf Xaadimu Rasuul